bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax. bismillahi rahmaani rahim asalaamualeykum wa rahmatullah. aljuma mooy dëppoo fukki fan ci weeru jumaada saani ñu gën koo xam ci weeru maamu koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn ci gàddaay yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ba tey muy dëppoo vendredi 13 décembre 2024 fukki fan ci weeru jullit yi bokkul ci bis yu fàtt yi bis bu rafet la. kon ni ñuy def mooy ñëw ak yéen ci xadis bi nga xamante ni muslim moo ko solo yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam di ca wax ne yow jullit bi day boo amee ndab loo xamante ni ab xaj da caa lekk na nga ko raxas juróom-ñaari ndox yoo xamante ni bokkuñu te ndox mu njëkk mi nga xamante ni moom ngay raxasee ndab loolu nga boole ko ak suuf. kon suñ boroom yàlla nañu may dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullah. bu fekkee ni yaa ngi doog a dugg ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te bës cloche de notification bi ngir mën di jot ci vidéo yi ci nu mu gën a gaawee tey bës j'aime bi ngir vidéo yi mën di yaatu bu baax a baax.